lalambo leen nii nu màggal Cheikh Ahmadul Khadim lalambo leen nii nu màggal Cheikh Ahmadul Khadim am ci anam bañ ko bëggee tam dëppoo ngërëmal sëriñ bi yi nga xamante ne ni yàlla dogal nañu soppi liggéey itam yàlla dimbali leen ba li taxoon ñu indi leen ci daara ji fépp fu ñu dem rek ñu wane fa lool te loolu it xam nañ ko bu baax a baax kon ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci côté boobu xam naa ñu tàbbi ci waxtaan wi rek ku ne xam na ne ndaje yi moom yàgg nañ daa ko amal yàlla dogal na njëkkewut fii daa nañ ko doxal ci ay bërëb yu wuute di ko jox suñu jël ak ñi gën a féete ndaw bi yàlla dogalee ñu commencé waat ko it ñu commencé waat ko ci anam ba bu gën a rafet ñu ne événement bu jot bu nekk rek dañuy xool kenn ci donge yi jox ko ko loola nag du caagee ne dañuy dajee naan kafe toog fooree fàttaliku loolu rek taxul dafa am lu mu war a symboliser ndax yaakaar naa ko ci mel ne Khalil Diop wala Moussa Thiam wala keneen ak keneen rek fuñ dajee rek war nañoo fàttaliku loo xamante ne nii daan nañ ko def ca daara ja mu doon lu rafet war nañoo fàttaliku loo xam ne it maanaam luy doxal suñu jëmuwaay lay doon te loolu jàpp nañ ne ci nii rek ci la mën a doxe ndax képp ku fi nekk ba jóge fi rek fépp foo mën a dem it yàgg-yàgg da ngay dellu siwaat ci sëriñ bi yàgg-yàgg da ngay dellu siwaat ci sëriñ bi kon bu ñu yàlla defee ay ndaw ñu dem bay ñuy wax ne ay responsable la ñuy doon ñuy yor ay soxna du yor ak njaboot kon lii war nañ leen cee mën a suuxat ba bu ëllëgee buñ fi nekkut it suñuy njaboot di ko def bu fi suñuy doom nekkut it suñuy sët di ko def mu doon loo xam ne rek maanaam dañ koy bañ a taxawal comme def nañ ko ay ñaari at ñetti at rek fàtte te loolu lii rek mooy tax loolu mën a demee loolu it bu mat a bàyyi xel la comme yàlla dafa dogaloon ñu ko daa commencé ci anam yoo xam ne xëy na dañ daa daje def ay xéwal ak def ay berde yëpp te daanaka doxin wa xawoon naa sooxe ñu dem ba seetlu ne doxin wi bi ngi sooxe ñu commencé waat ko fal ay njiit fal ay commission kon loolu war nañ ci xalaat bu baax a baax ndax am na yu bëri yoo xam ne nii kër bu ñu demee kër xabbaan junjoon nañ ko ba tax na ñu ngi commencé doxal loolu kon loola rek te loola foofu noonu rek foofu la ñuy commencé waatee nga xam ne yëf yi moom doonu dañuy daje ñu am jot rek ñëw bu ñu amee ngàntu bàyyi dafa war a nekk loo xamante ne nii lu ñuy dundal la moo xam dañuy jugee fii benn bis dem ci daara ja defe ko fa yooyu yëpp dafa war a am waaye nag liy maye loolu mooy ak nos jàpp nañ ne nos bi am kon daanaka li ci des bëreetu lu ndaw rek ay jéego yu ndaw buñ ko doxee danañ dem ba luñ ci bëgg rek yàlla mën nañu koo may loolu it lu mat a bàyyi xel beneen bi ci des it ñuy fexe ba yëf yi ñu koy amal heure ndax daanaka buñ xoolee ñu ci bëri ñoo bokk fuñ jóge te it buñ xoolee waxtu yi waroon naa fekk ñu ñaan heure yooyu maanaam danañu dimbale bu baax a baax ndax tey ku ci mel ne Baye Ndaw mii keroog bi mu ñibbi laa wax ak moom mu jóge Kaolack ñëw ku ci mel ne Moussa Thiam mii nekk Dakar waroon na demaat ku ci mel ne Khalil ak ñeneen ak ñeneen kon buñ jàpp na ñi fi nekk rek dañoo war a toog ba heure bu ñu neex ñu ñëw ñu war a dellu te it war nañoo fexe it ba ñi nga xamante ni nekkuñ maanaam ci daar ji lañ newoon te jóge fi te maanaam soobu ci mbir mi ak fuñ mën a nekk ñu fexe ba buñ xewlee maanaam ñun ñëpp ñu takku dem comme nañ ko defalee woon xabbaan ndax maanaam dana rafet goo xam ne ña ñuy fekki maanaam lu mës a am bis lu mu rëy yaakaar naa ne bis boobu moo koy gën a rëy te bisu xabbaan ba wane na ko te bis bu mel noonu Moussa mën na ko am Ala Ndiaye mën na ko am keneen ak keneen mën na ko am kon nañ ko commencé mu rafet nañ continuer ci noonu di ci waxtaan di ci dox ba yàlla may ñu ca liñ bëgg loolu daal lañ ñëwoon nañ ko ci sànni ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi nag
ngi leen di jégalu bu baax wa salaam. jaar ñëpp nuyu waa kër gi yëpp di rafetlu initiative bi nga xam ni gars yi jël nañ ko wax dëgg yàlla moom lii moom rafet na lool ñu ngi koy rafetlu lool ndax keroog ba ma toogee kër ga gis gars yi ñu dugal ay photo ci groupe bi xaw ma fan lañ ko dugal am na fu ma ko gis waaw ma gis ko affaire bi rafet lool ñu dem kër xaabaan affaire bi rafet lool waaye ba ñuy dem nag yëguma ko agsi nga ci rond-point bi gars yi def ko yëguma ko kenn waxuma ko kii pune yi waaye nag ba ma woowee xaabaan man ko noonu la gars yi mën a ñëwee fi te yëguma ko boobu moom fekk na ma jógee ci événement bi boobu defuma dara maa ngi toog kër waaye bu ma sañoon nag teew ca waaye après woo naa xaabaan ñu waxtaan ci ma ne ko loolu da wax dëgg yàlla rafet na war na ba kenn ku ne ci ñun ku ci xew la ku nekk kenn ku ne ci ñun man caa teew ndax xal jóob lii man ba ma fi jógee ba tey daanaka li ma koy gis bëri comprends nga ay xewam yëguma ci dara amaana tamit samay xew yëgu ci dara waaye lii moo ñuy permettre ba ñu mën a am lool ba kenn ku ne bu xewlee rek ñu mën koo ñu mën caa teew te ak leneen tamit li ma ci dégg loolu social boobu noonu ma dégg ñi ciy wax loolu tamit lu am solo la lu am solo la parce que kenn ku ne bu la yàlla dénkee tout tànk wala naqar wala leneen donte diñ ci def li nga man mais ndimbal li nga xam ni day jógee ci gars yi tamit day doon lu rafet waaw day doon lu rafet donte sax mënul la lu bëri mais day doon lu rafet kenn mun laa ngéntil sa ngénte wala mun laa dëjal sa dëj waaye loolu day nekk loo xam ni day rafet lool waaw man daal kontaan naa ci lool wax dëgg yàlla su ma waxee sama dëgg rek booba tey loolu moo ma fi bàyyi naroon naa ñibbi bu yàgg waaye dama ne du ma balaa maa ñibbi dinaa ko fekk ba soog a mën a ñibbi waaye kontaan naa ci lool ba ak suñu Tuubaa yàlla yàlla dëgëral ànd bi defal ñu tawfiix ñun ñëpp ba ak suñu Tuubaa waaw jërëjëf mbokk yi ñoo leen di jaare bu baax di nuyu waa kër gi ñëpp di nuyu sëñ Jili Njaay ak magam yi ñu fi nekkal sëñ Fàllu di ko nuyu bu baax a baax di nuyu ñëpp rek di nuyu mbokk taal bi nga xam si ñoo si jotaay bi di leen gën a sant bu baax a baax tey gën a soññee rek ndax ñun ñëpp bokk moom chaque jour de ñu fàttalante ak soññante di leen wax ne nag mbir mi moom nii rek la ñun ñëpp ko bokk nañ ciy góorgóorlu fexe mu gën a nasu ndax buñ jëlee mbir mi def ko ñun ñëpp suñu mbir bopp rek dina tax liñ ci bëgg mu jëm ca kanam waaye buñ ko def mbirum kii moom a neex suñ ko defee mbirum kii moom a neex rek ñii dinañ am mbooloo ñii duñ am mbooloo nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te it ñu xam ni nii ñu ko doxalee noonu lañ ko bëgg di ko doxalee ba kenn ku ne fa mu nekk ñu fekk la fa donte da ngay nekk ba Dakar bis bu ko suñu borom dogalee nga aaye ko it mu jaral ñu dagg suñu yite fii xëyee fi dem ba Dakar fekk see ko yenn ba ngoon waññeeku waaj ñu gis dañ ko da ko jar nga xam ne daal maanaam mbir mi daal nañ ko jàpp nas ko gën koo dëgëral bu baax a baax te it lii ñu am bëri na ñoo xam si ni bëgg nañ ko waaye amuñ ko ndax ci ñàkk na su ko moo tax donc ñu amuñ ko kon nag ñun nii ñu àndee ngir jëmmi sëñ bi te sëñ bi booleem ñu si lépp rek lépp suñ booleñ si nañ ci góorgóorlu ñu it fexe koo téye bu baax a baax te buñ ko defee fexe koo téye bu baax a baax yàlla mën nañ cee dimbali fu ñu bëgg mu yegg fa dina fa yegg di ñaanal nag ñun ñëpp suñu borom defal ñu jàmm ak xéewal ak wërsëg wu yaatu boo xam ne ñu mën see jëriñ te ñu si jëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh
di nuyu Serigne Fallou Ndiaye mi kilifa kër gi ñu ngi nuyu Serigne Fallou Ndiaye mi kilifa kër gi bu baax di jiital ci nuyoo bi sunu yaay booy bi ñu fi fekk ko nuyu lu bëri bëri di nuyu suñu soxna si toog ñu fekk si bopp yi ñu ngi koy nuyu bu baax ginnaaw ba loolu yooyu ñu ngi rafetlu jataay bu baax ndaxte jataay boo xamee si ñëpp dañoo bokk nosu si génn buum jataay bu gënu kaa màgg ci gis-gis jataay yi gënu kaa nii ndaxte kenn ku si nekk rek xam nga sa bopp sa morom ci loo xam ne nii bokkam xamoo ko ndaxte yéen a bokk fu ngeen tarbiyoo loolu nag dañ ciy sant bu baax di sant Serigne Khalil Mbacke mi nga xam ne nii moo ñu ko defal te ñaanal suñu borom guddal aw fanam gëral ay cëram ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba maamam ju baax yàlla dooleel ko kattanal ko ba mu liggéey ko kenn fekke ko ah rafetlu na ndaje ma bu baax a baax ñu ngi ñaan yàlla ñu koy dajee jàmm ak salaam te yàlla mën na ko yàlla na ko def te it bu lii ñu ji naal it yàlla nañu si suñu borom jàppale yàlla nañ koy dajee bànneex ci doole Serigne Touba ci barkeb Serigne Fall mi nga xam ne nii fa la ñuy tibbee fa la ñuy sottee sama kàddu yi ma siy sànni nag mooy ñu jàpp ko bu baax ndaxte lii lu rafet la te dañoo war a xam ne dañoo commencé loo xam ne si nii mën naa yeggi fu ne te mën naa jur lu ne it te dara ëpp ko solo te ak mbokk da see dugg mbokk goo xam ne si nii dama dégg Babacar Thiam wax ko muy wax lu ma loo xam ne nii tout le temps day nekk sama xel mu ne sëñ bi daf ñoo defal loo xam ne ñun ñëpp benn la daal ne si diw moo denc rakk diw moo denc rakk diw mën naa yor jërbaatu diw kon loolu rafet la te it moom ma ko wax mën naa dem ba maye doomam ci suñ biir keneen mën naa dem ba may doomam jabar ci suñ biir waaye lépp it ci suñ biir rek la xaj waaw kon nag loolu fàgguteefu sëñ bi la rek ñu ñoo xaj ci sëñ bi yàlla nañu sëñ bi xajoo dëgëral ñu suñu ànd yi sàmmal ñu ko ba keroog ñuy dajee yam alxiyaam ca àjjana ya gën a kawe di ko dajee nii ci kanam suñu Fall wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñaanal suñu yaakaaru tey ak ëllëg muy Serigne Khalil Mbacke Fadil jàkkaarloo man borom yàggal ko te wéral ko kàttanal ko suturaal ko mboolem yéene ji mu am liggéey ko ci yoonu Serigne Touba suñu borom moo dina baax jàmm ànd ko taalibe yëpp di rafetlu jataay bi ndax mbokk moom bi rek lay jariñ waaw yàlla nay doon jàmm ñu koy bokk bu dee leneen te yàlla nay yéex ñu koy bokk ndax xew la say mbokki taalibe ñëw toog loolu moom dara daaxu comme fi Moussa Thiam wax sànq loolu wér na nee na néew na li ñuy gisee maag moom néew na li muy yëg sama xew man mii yaakaar naa xewu Moussa depuis lu ma jógee ci daara yi wala mu jógee ci daara yi mosuma yëg xewam waaw dëgg yàlla amaana su ma doon yëg xewam lu ma ñàkk passif bu dee ñaari danaa ci fexee dem ci benn ndax Moussa Thiam mosuma faa dem waaye ni sama ñàkk passif ñàkk yëg moo waral loolu Moussa muy yow de ñu koy waxte Alaaji Njaay saa bu ñu toogee jataay ba nu fa nekkut it gars yi ni ngi leen di bàyyi xel li liy fàttaliku saa su ne yéen di jógee ba soowu di ñëw Touba ngeen jëmbal bis bi nit ki nag mënoo ndaje bu ne ñu ne da ngeen ci teew ndax day na sori loolu moom bu ndaje amee gisul leen ci dañ leen mën a comprendre ci benn côté ndax day na sori waaye xam nañ seen passeport ci yoon bi kon ñin suñu warif ñin it mooy heure bu ngeen ko xewlee it ñu dagg suñuy yitte ñin ñëpp teewal leen ndax nit ku ne amul lu dul bisam waaw social boobu nga dugg sànq it comme liñ ci waxee lu am solo la ndax kenn ku nekk lañ lay jox xewul saw xew waaye nag ndimbal la te day doon loo xamante lu sedd xol lay doon
kon loolu nañ ci gën a nañ ci gën a am passeef daal fan yi wax dëgg yàlla gis naa gars yi ñu ngi ciy góorgóorlu baax a baax a baax nii ñu ko tàmbalee nag kenn ku nekk na ko def muy yittee boppam suñ bëggee yëfi jëm sa kanam loolu daal laa moon ci li may wax di ñaanal suñ jiili mi ñu fi fekk yal na ko yàlla wéral te kàttanal ko te suturaal ko du boole ko ay waajuram ak fameem ak soxnaam dafa leen fi lu barke ci daraje Serigne Touba jërë ngeen jëfaay te mboolem ku nekk ci biir jotaay bi rek ci siyaare rek te ñi xam si amoon nañu yéene ñëw yàlla def ñoom gànt ci siyaare bu baax suñu yaay yi ñu fekk ci kër yi ak suñu mag yeeg suñu rakk yeeg ak suñu soxna si nga xam si ni teer nañu bu baax waaw di siyaare mboolem ku nekk ci biir kër gi waaw tey soññee bu baax rek comme dañoo bëgg a booloo daal di am nu ñu jëmmale suñu bopp suñu biir daara ji nekkul ka tamit ki nga xam ne tamit jege nañu xam nañ suñu biir tamit war nañ koo mën a boole suñu biir ñu ci bëri ndax su mel ne maarakin bi nekkutoon ci daara ji mais xamante nañ bu baax a baax te ay magam ñu woon ci daara ji te am na yéene tamit te tamit li ñuy woote moom dana teew am na fësal bi tamit ñu ngi ko ci woo bu baax a baax ñu gën a bànkoo bañ a nii rek gën koo jëmmal ci xol yeeg ci xel yi ndax it ñaare comme li gars yi wax xew-xew yi daa njaay am sa caam yi suñu jógee sore waaye ñuy waxanteew xew da ci am solo ndax nit nag moom bu yëgantuwu maanaam da nga dund lool ci daara ji ba nekk mag ku nekk na yëguma sa xew loolu jotaay bi waru koo defar loolu jotaay bi waru koo defar loolu manque de maanaam daal ñàkk a demalante xew la waaye jotaay bi mënu koo defar te it mënu koo defaat nii daal li ñuy def mooy ñu bu ñu jógee fii ku nekk gën a jàpp sa morom xam te na nga ko war a jàpp social bii ñu gën cee góorgóorlu social bi moom comme ni Moussa Thiam wax mënut a may kenn dara waaye dafa rafet tey social bi li mu rafet nga xew kenn xew la ñëpp teewal ko ku ci amul ngànt nga teewal ko moo gën a rafet ndax it man ñu jox ma 100 000 francs samay mbokk doom nga ñëw jëmmal ma moo ma gën a loolu ñu bàyyi ci xel te bañ di wax boobu waxuma ko communication bi fa mu war a dem nga fay dem dañ koy war a bàyyi te bañ koo bàyyee ak ñaari nit ñett nit ay ñuy communiquer saa bu ñuy communiquer bu kenn ku nekk man moom ku ma woo avant booba dama waxoon rek du ma ñëw waaye communication day déggoo président ba mu ne ko communiquer bu sàngam la ñuy def nangam ak nangam ñu doog a communiquer waxtaan loolu moo indi mbooloo mi tey maanaam programme ban def kër ñu xabar moo baax moo tax moo waral mbooloo mi tey ñëw fii tey kon tey ñu ngi sàkk bu baax a baax ñu gën a jàpp lii te xam lii rek la ñu am ndax suñu xel kat bam ñu yaree ci daara ji suñuy waajur jox ñu ko ñuy dem di moro ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan ñoo bokk leen lu ñuy lekk ñoo bokk benn mbalaan mu ñuy sàngo kon nag ñu ñoo war a bokk benn jikko ñoo war a gën a mën a xamante tey jii ku ci def du yoon sa morom mën naa woo yedd ko te moom waroo ko gisee neneen waaw ndax it ñun li ñu jegantee suñuy waajur jegeetuñu ko ñun li ñu jegantee suñuy mag ak suñu rakk jegeetuñu ko ndax man sama mag ji man bokk ndey ak baay wala sama rakk ji man bokk ndey ak baay xal jëm yi la gën a jege ni moom ndax xamul ma ko dara kon tey ñun ñi ñoo war a nekk ay mag ak ki rakk waaye tey xal ji am na ngeen man xal ji waxuma ko tey jii xal jëm yi bu amoon problème moom këram moom nekku fa man maa war a dem régler ko waaye ñun dañuy xaarante loolu lépp suñu biir war nañ ko mën a régler te bu ko nekk di séntu sa morom feneen rek yaakaar na li ñuy tabax nii lépp day màbbat ndax ab tabax moom fondement la te fondement bu dëgëru dañuy ñëw rek tey nañ waxtaan nii àll ak buñ kii ku nekk pare ca waaw suñuy mbokk nañ boo amee sa mbokk mu ñëw ci kër gi présenté ko si nit ñi kii kat mooy sama nangam ak nangam ñu jàpp ko waaye tey sa mag bu ñëwee foofu noonu présenté wu ko man su ma ko rombee mën naa xam ne kii sa mag la mais damay romb jàll parce que xamu présenté wu ma ko yooyu yëpp mën nañ ciy bàyyi xel te xam ñun ñoo bokk lu ñu bëgg ñun ñoo yarandoo ñoo màggandoo ñoo defandoo lépp ñun ñi génération bi booy doog a ñëw ñun ñii nii tey dañoo war a xool ci ñun tey jii ñun nuñ mel rek ñii ci ñun la ñu xool waaw ñii nii am na ci ñoo am ñetti génération lañ
nañ jàppante te wóolunte nekk confiance boo xam si ni suuf na te bañ di ko mbubboo nii rek waaw ay ndaje mi am na nii rek déedéet nañ koy dëggal suñu xol man loolu laa bëgg wasalaam. ñu tam tey jéggalu bu baax mbokk taalibe yi jéggalu baax ci guddee gi ñu fi def it amoon na yéene teel a bokk ci ñi fi ñëkk itam di siyaare seen xel mi nga xam ne itam daa tawat daa mel ne ba ñëwul amoon na ci yéene lool ginnaaw bi ñu siyaaree kilifa kër gi di ñaan yàlla suñu borom suñu kàddu fekk nañ ci jàmm te ndaje bi bañ a nekk suñu ndaje bu mujj te itam mu bokk ci ndaje yi suñu borom gën a fonk ginnaaw bi ñu siyaare mbokk yi di wax ne lii nga xam ne moo ñu bool dañ ko mënta séddoo ah lu ñu mënta séddoo moom fexe ba muy jag saa su ne dafa gën fekkewuma kàddu yëpp de waaye dégg naa ci biir kàddu yi nga ma fekk ku ci wax lu am solo fii ne fii ci lii nii ku ne mën nga ci jëriñ sa bopp dañu bàyyi gàttañ bi lu ci ñàkk solo la mooy dégguma defuma nangam boo déggul fexeel ba dégg parce que ñëpp ko seet erreur bi amoon ci communication ci ndaje bi nag ñu ngi ñaan yàlla fexe ba mu daj complètement ndax joxe naa ci baaraam gën a suñu ay jamono bi ñu demee ci xabaar yi ngi mais bi ñu koy dajalewaat it bañ nar ko jox ci suñu njiit mi ak xale jala xaw ma kan teewut waxoon naa ci boobu li ma ci doon bañ mooy jëlee ko ci xabaar te xamuñu lu tax mu jóge fi ñu jox ko keneen te xamuñu lu tax mu ñëw ci kooku donc dafay yellu fa muy demit kooku téye ko téye bu dëgër pour ñu ko jëli si njiit mi defee lu am solo la parce que communication moom moo indi mbooloo mi bañ mën a teewlu nii te loolu lu am solo ñun bu ñu xeeb ci sunu daje donte juróomi nit ñoo daje bu ñu ko xeeb parce que xeeb juróomi nit ñi ngay daje mi ngi mel ne yow da ngay xeeb sa xam-xamu bopp te nit ki warul xeeb ko xam-xam ci li la yàlla may ci ngay sukkandiku ba yóotu ci leneen beneen bi mooy fii ku ci ne man doy nga kàngam ci sa bopp li am solo mooy amu woyof mën a fekki sa morom def déplacement lu am solo wallaahi lisi buñ di xeeb lu mel nii te nañuy góorgóorlu ba képp koo xam ne yëgal nañ leen daje fu mën di am na nga am pas-pas bi toll ni li lay tey dem lu wér lay doon maanaam nga xam ne tey lu mënul ñàkk la ci doomu aadama parce que digg boro loo ci teg lu dul jëf rek war na te nit ki war ngaa rus li nga déelante say morom ñu teew ca nga ne ci sa bànneexu bàkkal rek ba ñëwoo ca na xuloo kenn sa bopp ngay nax parce que yow yaa toog déelante ak ñoom sa dëgg bañ jàpp ne tig dëgg nga toog sa roq ne mënumaa dem parce que dama am gànt fekk alors que gànt gi du dara ci ni ma ko mën a woowee damaa war dem répétition maxi barça am moo toog di ko seetaan kooku yow yaa nax sa bopp par exemple parce que yaa nax sa bopp amul kenn koy nax ndax li ngay seetaan ñooñu lekk nañ seen xaalis te la ngay dem moo ëpp yiw ci yow donc demal ci yiw wa suñu borom fay la yéen ñi nga xam ne yéen dañoo màgg itam lu ngeen am ci xel ci li ñu doon nañ koy def ñu itam nga xam ne yéen moom ngeen ñuy woowee suñu seen i rakk liñ mën ci di waxtaan ak yéen it nañ ci jëm suñu kéem kàttan parce que loolu lu ci am solo loolu laa bokk na ci loo xam ne bëggoon naa ko souligner kuñ koy joxati itam nañ ko teel léegi ñëpp teel caa mën a dem dañuy bàyyi xel communication yi deuxième fois itam ñuy bàyyi xel ki nga xam ne moo jiite mbir mi ba ku ci am erreur bu la jaaxal na nga déggante ak moom waxtaanee yoon parce que moo gën itam nga jógee fa gisoo ci sa bopp moo def ci sa xol parce que loolu mooy dëgg loolu mooy dëgg beneen point bi nga xam ne moom laay laalaat nag beneen point bi nga xam ne moom laay laalaat ñu góorgóorlu ba nii ñi daje ci daje yi ñu fexe ba dugal ko ci biir daayira parce que daayira bi lu sooxe la bu ñu yem ci ndaje rek bàyyi daayira bi lu sooxe la lu ci ne mën naa ne ñun ñii war nañoo dañoo taxawal juróom-ñeent fukki groupe ak juróom-ñett bu ci ne di dox du jotee ak morom ji dara parce que kenn ku ci ne rek war ngaa mën a jiitam ndaje fexe ba ku ci ne nii ñu toll nii war nañoo mën a créer ay groupe yu toll noonu bu ci ne di dox ku ci ne jiite benn te teewul du yàq sa morom dara waaye loolu pas-pas moo koy def wallaahi li si su fekkee ne nag loolu bëgg nañ koo jëmmal dañuy yaatal suñuy xol yokk pas-pas yi bu baax a baax gën a dégloon te yokk waxtaan tey fexee dajee parce que daje lu am solo la lu ñaara man ñett ak ko daal te bu ñett dajee mbooloo loolu moo foofu laay yem ci nga xam ne dajee mi amaa jëmi nag social bi nga xam ne moom lañ taxawal ñu ngi ci sant si Mourtala mi nga xam ne mooy coordinateur bu baax man na caissier laa ci rek caissier laa ci waaye lañ ci waxoon lañ ciy waxaat rek
insécurité bi mënul ñàkk képp koo xam ne boo ci bokk dañ lay woo la soññ guddeeg bëccëg kaay te kaay def nangam bu fekkee loolu nga ci xaar moom man nga bàyyi ku fonk sa kàddu te bu jotee nga ñëw lu dul ngant loo xam ne menees na koo nangu ba liñ mën a dégg ma laaj la foofu tam ñu dajee nii ñu dajee nii mën nañ koo gëj a daje ak ni ñu amee mbooloo mi nii am na ko ma ne woon sax nañ ko yaatal ci biir daayira bi pour ñu kii ma ne ko loolu dafay xaw a doy waar parce que te ginoon ñi ci biir daayira bi ñooy bokk social parce que social ak daayira am na ñoo xam duñu ci gis seen bopp waaye daa yóbbu dina am na ñoo xam daf leen di ñor nag obligatoire man daal xam nga lu may bañ ci ku mooy topp ci ginnaawam chaque jour di la laaj man bëgguma ko man kooku moom soxla ko avant tout képp koo xam ne noonu nga bëgg a doxee moom jéggal naa la ku mu wér na nag boo ci bokkee di nga ci dugal te kenn du la laaj it na nga ci góorgóorlu bu baax a baax ndax neexul tey ñu yëkkat tey jox suñu xalal jëm yi bu subaa xalal jëm yi ñu war a delloo moo topp ci ginnaaw xalal jëm kaay jurul dakk 2500 yi nekk ci kii kees gi nag nga xam ne xawoon naa lënt ñu bari baax na ci ñu fi dajee ak ñu leeral dañuy wax ne léegi-léegi am na ñoo xam dañuy nekk tool am na ñoo xam dañuy nekk ci àll bi bu kenn dégg loolu ba sukkandiku ci loolu ba chaque jour nga bëgg a def bor déedéet nañu jàpp ne ngant def par exemple nit ki mën naa tawat yàlla na yeex ba mënul ba jamono bi nga koy laaj mënoo ko ndax ku tawat di jàmbat ma mënoo ñëw ci moom naa ko xaalis laay laaj alors que boobu ci biir kees gi moom amoon na fi 2500 ki nga war a jox 5000 francs nga ko war a jox moom 2500 ngay levé soo ko yëkkati ci tëru Galas Diop nga koy jël par exemple fekk ne Galas Diop laa koy lebal 5000 francs yi may yëkkati dama koy bind Galas Diop laa ko lebal fu mu tànnee rek ma attaqué ko kaay bor am na ñoo xam dañuy génn liggéey léeg-léeg nga woo leen doo leen jot bu fond de caisse boobu amul nag bu fekkee ne amul chaque jour ki nga war a laajal mooy perte parce que da ngay saa bu la laajee da ngay topp ki nga war a laaj loolu moo tax ñu def levée de caisse lalamboo leen nii nu màggal Cheikh Ahmadul Khadim lalamboo leen nii nu màggal Cheikh Ahmadul Khadim